sukuri li rabbin karimin kaana shakara wartaji minu fi daarayni abukara auzu billahi min seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk internet yi nga xam ne yéenay bàyyi xel Khelcom Xibaar TV tey nag ñoo ngi fii ci kër Serigne Saliou Mbacké dalal benn jëwriñ bi nga xam ne kenn la ci jëwriñ yi kenn la ci kër Serigne Saliou ñi ko xam ñëpp ràññee nañ ko ci xasida yi muy si Ibrahima Diaw xasida moom nag jàmbaar la lool ci xasida yi fii ba Khelcom ak yeneen dëkk yi ñëpp ko ràññee tey nag ñu seet si woon ko pour dalal ko mu wax ñu tuuti ci xasida yi rek mu mën a leeralal mbokk taalibe yi kon bi ko defee dañuy jox suñu Ibrahima kàddu gi mu nuyoo daal di ziar wax ñu tuuti rek ci xasida yi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu salli ala saalihi wa huwa almuslihu assaadiqu sidqu salatan tuslihu wal tajxali dunya riyal masaliha xaidatan abdan xadiman saliha wa xaboliyal ilma saxiha wal xamal assaaliha allati yukammilu amal barke Sëriñ Saliou. waa kay soxna Anta yaag sëñ Xaadim ñi ngi am mbégte lool ci dalal gi ngeen ñu dalal xam naa dana jafe lool ci wax ji moom dana jafe ci noonu wax naa la ko léegi xaj na moom jàng lañ xaw a gën a man ci wax moom yaakaar naa baaxoo woon ko loolu la yàlla dogal kenn ku ne li la yàlla na too muy wax moom bëriwul luñ koy def njàng xasida lañ ñu xamee waaye nag lii di Khelcom Xibaar day sunu télé boo xam ne télé adduna bépp la waaye rawatina dongay sëñ Saliou yëpp nag ak mboolem soppe yi wax na Khelcom Xibaar bu sëñ Cheikh Wade waxee mbokki dongay ku ci daan am yëgle lu mel ne am tudd wala leneen da nga koy wax mu def koy message SMS su ma juumut xam nga ngeen baal ma ci baat tubaab bi ñu yëg ko loolu yaakaar naa fa la doore bam tey ba dem domaine yi kon day mel ne mbirum Serigne Saliou moom moo la mu waxoon ne du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal loolu day mel ne kon liggéey bii lenn la ci loola xam naa nag moom sant rek xasida yi moom noonu dañoo gimmi rek nekk fi Ibrahima Diaw nag xasida alxuraan la yàgg nam na bi muy lii ñuy def barab bi ñu nekk yaakaar naa bu mënoon a wax xàmmee nañu ci xasida ndax ku baax yi daanañ ko jàngal fii ci keesu sëñ Modou Badara gi yaakaar naa ko mel ne sëñ Bass Mboup ñu bëri xam nañ ko moo daan ñëw saa su ne di jàngal sëñ bi léeg-léeg bu fekkee ñëwut ñun ñi ñoo ko ci daan wutu léeg-léeg pa am yeneen kuréel yi ñu ci fekkoon ni ku mel ne sëñ Mandumbe ñoom ñoo daan jàng ajjuma ko jot ba sëñ bi ràññee leen ba jël kenn ku ne mu bind sa tur bay jël ay teraanga di leen ko jox ne leen sàlloo yéen fu ma nekk man ngeen ma fa fekk ba bu ñuy wax ne ñi mujj jàngal sëñ Saliou ñooñu kuréel bopp ci la bokk mën naa leen ko seeral yaakaar naa mujjumut bi sëñ bi ajjuma jooju loolu xew du ma ci sori ñoom ñoo ko doon jàngal wax nañ ne sëñ Jili bi mu ñëwee di ñu ko nettali sëñ Jili Sekk mi ci kër gi wax na ne dafa wax ne war ngeen a sant yéen waa kuréel bi ndax yéen de bi ngeen a jàng jës bi sëñ Moustapha Saliou moo ne buñ génne sëriñ bi nañ bàyyi ba gis boobu daanuñu doo ko génne kon ñooñu mën nañoo wax ne ñoom ñoo mujj jàngal sëñ bi foofu na duma fi sori loolu tawfeex jooju moo demaat ba sëñ Cheikh Mbacké mi yàlla na yàlla doole ay leeram ñu am tawfeex di ko jàngal njàng ma tamit la ko waral mooy ku ñuy wax sëñ Xaadim Ñang moom moo jiite daara ji Jannatu Salaam daara ji ñu bëri xam nañ ko yàlla dogal soxna Xaadim moom nga xam ne wajuru sëñ Cheikh lañ ko tuddee moo amoon am tudd foofu ci biir kër ga ma jàngale ba wàcc ñëw sëñ Xaadim ne ma yëkkatil bul nuyoo ma nag déedéet baal ma nuyu sama mbokk donge mu déedéet nuyal bul yow yëkkatil rek ndax sëñ baa ngi moo doon tudd bi may yëkkati noonu la sëñ bi jël addee jox ko sëñ Cheikh Fadal sëñ Cheikh Fadal ñëpp xam nañ ko doomu sëriñ bi la moo jiite Darou Salaam 10 ñoo fa nekk moom moo jël addee jox ma toog bi ma jàngee ba noppi ma jël addee ji ñëw raam ne ko ah yéen kat Mbàkke yéen li ñu waraloog yéen mu xëy di leen jox addee war leen ñu jox mu ne ma déedéet li joxuma la ko de sëñ bee la ko jox daal di jóg keroog néegam la ma yóbbu daan ne ma bi ngay jàng de sëñ bi dafa ma laaj fekk sëñ Cheikh Fadal mu yàgg na maa xam ci yàgg xam li ñuy def te di ko safoo lool nee na sëñ bi laaj ko ne ko ki doon jàng nu mu tudd ak daara jum yaroo ak lu muy def mu leeral ko li may def ak yëpp mu ne ko
moom de damaa bëgg sàllahu muy ñëw njàngam mi di jege la wax nay jege. sëñ Cheikh Fadal keroog moo ne ma boo mënoon a jàpp ginnaaw sëñ daara nga di jàngale soo mënoon a jàpp alxamis wala ajjuma ñëw di ko defal ma ne ko kon nag Mbàkke ñi ngi tuub xam naa dañ koy def ajjuma ndax jumaay sëñ soin bi jooju maa fay noddu mujj su ma ñëwee jàng yor-yor gi mu ne xam naa li ko gën a nag mooy yor-yor gi ci la tàmbali yor-yor ji di ko jàng 11h lay tàmbali ba 1h tawfeex am naa ci tawfeex ju bëree bëri joo xam ne mënu ma ko nettali. tawfeex ji may am dafa am ku ma mas a dalal comme nii rek di ma ko laaj yaakaar naa moo jëmut sëñ Ibrahima Gueye yaakaar naa lamp la woon mu jëmut ma laajee na ma lan moo la gën a neex sa adduna ma ne ko moo ko doon wax daal damay wax ne tawfeex ji ma am ci ne mbokki donga yi sama mbokki donga yi Xelkom yi daara ju ma dem day mel ne foofu laa yoroo ngir cofeel gi dañuy nëbbu seenug man ñoom seenug man bu dee li may faral di wax naan lañ naan Xelkom daaree lëg la wala fi dañuy wax ne daaree lëg la du gudd nopp mu fee jaay boo jaayum njàng xale ba gën a ndaw mën naa taxaw njàng mu neex ba pare du xool li muy jàng loolu sëñ Saliou moo ko def ci ñoom. ma ne ko nag daara ju ma ci dem ba ci tournée yi ñu daan def benn fanu safar bi xam dañ naa wër daara yëpp daara ju dugg bu ma duggee dongee dañ may wër ne may ñu dara bala ngaa dem wallahi lancim mooy njàng mi loola nag sëriñ bi da ngay xam ne tawfeex sëriñ bi la. daara joo ci dem boo demee jëwriñ jaale yi gën a bëgg ba ci mën na maa lim Darou Salaam ak Darou Sakour Darou Mouayin jës bu ñoom ñëpp ña fa nekk samay wëlëre lañ ci ca wàll gi nga xam ne sëñ dañ ko daan defal sëñ ba may xam ne du sunu mën a jàng dama koy wax lu bëri bëri dama ne sëriñ Saliou lu muy dégg ci noppam du yem ak lu mu déggut man jàpp naa tawfeex jooju ko sëñ bi daan dégg moo indi tawfeex ji tey ba sëñ Cheikh Mbacke mi ñëw dañu ko def loo di ko sàkk ñun ñi dàng muy jël teraanga dañu ko jox. loolu nag dañ ci sant xam ne lépp li ma wax moom mi la rek moom sëñ Saliou la noonu kon mënuñu ko fay ñi ngi doole ñaanal sunu sang ba sëñ Cheikh Mbacke day wax dëgg yàlla kenn la ci noonu koo xam ne moom ñu ngi koy ñaanal yàlla doole ay tawfeexam ak leeram ñu ko ñaanal sëñ Moussa Saliou moom it ki nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi muy ci ëttam ñi nekk ci ëttam ñii muy sëñ Basirou Mbacke moom sëriñ Saliou moom it ay yoon fekk naa ko njurul fekk na mooy ëddee jooju sëñ Mut Fall Xasit daan yóbbu di ko yóbbu soxna Fat Diop am na njàng moo xam ne am na wax ju ma ca wax ci kanam sëñ Mut Fall ñoom ñëpp loolu du waxee rajo tamit du jër ma koy leer moom sëñ Bas mi loolu lépp tawfeex li ma wax léegi la rek da ci dugg mooy dégg ko daan sëñ bi daan dégg mooy tawfeex jooju soxna Anta njàng mi tamit wax dëgg yàlla ñu ngi ciy ndam na bi daara lañ ko booleel dem na nag xañ na man nangu na daara ji waaye teewul nag daara ji am na ku fa teg mu yor ko ne ca daara ji ñun ñu continuer sunu liggéey muy liggéey bi ndax sëñ Saliou moom képp ku ko xam comme nekkal ko ne la muy wax ci yow mooy alxuraan jàngal xasida kon ñaar yooyu mooy képp ku taxaw sëñ bi loolu lay digal soxna am. doo gis dara lu ko métti daal lu saa su ne rek da ngay gis comme ni ma taxaw daara yi doo ngay noonu la taxaw ak ñëpp rek nga xam ne koo ci wax amaana benn séeré bi ci séeré ji maanaam loolu nag boo ko gisee presque dañ naan xam naa daara ji nga yaroo kon li sëriñ bi def si yow waaw loolu tamit moom soxna Anta noonu la demee rek noonu ko waxee sëriñ bi moom ak defaram daa jéggi dayoo doon luñ mën a xiyaas bëgg gi rek defaru la yaakaar naa am na ko wax léegi sa émission bi nga koy dalal léegi ci sëñ Saliou Ndiaye sëriñ Saliou li mu defar ci ay nit ci biti gi ñoo xam ne da leen fekk seen biiru waajur xam naa wax ji dana xaw a dis ci ko xamut da leen fekk seen biiru waajur defar leen kenn xamu nu mu toll ngoo xam ne dañuy am na ñoo xam ne dañuy leen fekk seen biiru waajur defar leen bu nu gënee àdduna ba doon mag ñoom ñoo lay wax ci sëriñ bi loo xam ne mën naa am yow mi nga xam ne nekkoon nga ak moom loolu sax xañ na waaye nag loolu nga xam ne mbirum sëriñ bi la moom day xut bu boo xam ne suñ borom moo ko joxoon jamono moo ko jox jamono moo ko joxoon sax moo ko jox jamono moo ko téeba léegi loolu nag ñi li may wax nag xam naa xaw naa dis si ku xamut waaye ñi xam moom ki xam sëñ Saliou loolu du la jaaxal moo waral day def ci yow loo xam ne képp ku la gis dana bëgg di yow te doo bëgg doon moom loolu nag sant na Serigne Saliou ndax dama jëlale biti bi
waaye nit ñi boo génnee fu mel ne Dakar ak ñun yàlla dogal na li ñuy toog bëriwul saa su ne ñu ngi sant Serigne Saliou bi wér ndax fu ne la ñu ngi dem fu ne nag di ci sant ñi ngi koy def ñu ngi koy defal ku ne ñu ngi koy def fu ne tamit xanaa daal bitim réew lañ demagut waaye yaakaar naa fi ñu demut ci réew mi moom bëriwul waaw loolu waaye lépp lañ koy sant Serigne Saliou xam ne lépp mooma noonu ñun duñ ci dara lépp moom lañ koy sant waat waaye loolu nga wax daal moom loolu nga wax lépp dañ koy delluwaat Serigne Saliou moom mi nga xam ne nu mel moom moo ko def loolu moom lañ koy delloo waaw ndax bari ñëw fii boo kiimaan la damay bañ a kii waaw. soo amoon lenn looy soññ ñi nga xam ne moom ñi ngi dégg xel ko daanaka duñ ko yitteel joxe seen àddi yi moo gën a yitteel di wax Serigne Saliou Mbacké moom bu ko dégg maam da ngay am yitte chaque jour nga dem xel ko boo ñu bëggoon a leeral ci soññ ndaw ñi nga xam ne ñu ci mel comme man ñu xam dara ci leeral. waaw ndeysaan soxna Anta laaj bu am solo mel na ne ndaw yi dañoo la ma wax léegi ci biir lay dugaat ndaw ñëpp dañoo maase jublu Serigne Saliou ngir nit bala nga koo mën a defar da ngay fexe ba am taw feexi mu mën laa jubu mooy mën laa bëgg te ndaw yëpp dañoo wutale Serigne Saliou wutale gi nag mooy yërëmaane ji gis ci moom mu fekk mu ne ku dul yàlla mi nu bind ëpp ma ci yéen yërmande loolu yaakaar naa moom rek moo ko sañ wax loolu moo ko sañ wax te it moo ko wax kon loolu moo tax ndaw ñuy wuti ko waaye wuti gi nag bokk na ci tey nit li koy dimbale bokk na ci li koy dimbale ki ngay bëgg mu nangul la sa cofeel mooy da ngay fexe ba ginnaaw ndaw nga fexe ba mag ña la ca jiitu comme yow mi nga xam ne yàlla defal na la tawfeex ci donge yi nga takkoog donge yi soxna Anta ku mel ne sëñ Mourou Fall xasida bu ma ko tuddee dana yóbbaale ak sëñ Cheikh Wade takkoog gi nga takkoog ñoom da nga xam ne sëñ bi daan dundee ak lam bëgg ak lam bëggut xam nga boo takkoog ñoom daañu la boo ñuree nit bu la ñuree da ngay aw ci aw ngiram mooy da ngay xool ña ko jege woon nga laaj leen lan moo doon ak bëggam comme ni ma la ko misaale ci yow rek sëñ Mourou Fall xasida kenn ku ne xam na ne Touba xel ko la ne moo sëñ Cheikh Wade nga ne leen sëñ bi de nangam mu ne sëñ bi leen bëggoon mooy ndaw lu bëgg lu baax jub di jàng alxuraan di jàng xasida waxtu jot mu julli di sol lu jot kon léegi nga ne man kat lii laa bëgg lii la sama soppi bëgg lii laa ci lay nekk sab soppi boo bëggee jëriñ ci moom da ngay xool la mu bëggoon nga ne ci waaye man doone du ma ne sëñ Saliou laa bëgg sëñ Saliou laa sopp léegi nu ma neex laay def nu ma neex laay waxee nu ma neex laay déedéet boo soppee sëñ Saliou moomatoo sa bopp ci waxin moomatoo sa bopp ci toogin mooy fu la neex toog lu la neex wax lu la neex def moomatoo ko war ngaa gis ba li may faral di wax sama mbokk donge ne leen wax naa ko benn waaye ña xaw cee xuloo tuuti mu ne ma ko sëñ Saliou ma yar daanaka day njëriñ li taxut mu njëriñ li am na solo waaye li ci ëpp solo njëriñ li ëpp solo mooy nga fexe ba mel noo xam ne ku la gis xam ne moo la yar ndax mbir tamit ginnaaw fii guuxu ko duñ ko xam am na njëriñ de waaye njëriñ la lu ëpp dal di yaakaar naa mooy buñ la gisee daan kii de sëñ Saliou ko yar ndax bëri na ñoo xam ne maanaam da nga leen gis rek da nga leen gis nii rek seenu defaru yàlla xam na ne mën naa am sax xel ko mus ñu fa teg seenu tànk nga jékki-jékki na waaye yow xanaa xel ko nga yoroo waaw loolu nag mooy ndamul ki nga sopp da ngay mel melekaan woo xam ne ku la gis dana naw kooka waaw waaye léegi yi xew Soxna Anta képp mënu cee jaar ndax xëj na ci ñi tuddoo sëñ bi nekk ci lu leen neex di def lu leen neex te doy na war te naan sëñ bi laa yoroo moom fa laa jaar wala nangam laa def loolu da gënut la gën daal mooy nga fexe ba tënku ci loo xam ne bu la fa fekkoon moom te da ngay xam ne da ngay gëm ne ki moom sëñ bi jógu fi soo gëmee ne sëñ bi jógu fi jataay boo toog sëñ bi ngi toog ak yow ndax fi ne nii am na ñoo xam ne jataay bu nu toog jàpp na sëñ bi ak ñoom a toog ndax fi ne nii ba léegi ñi ngi sëñ Saliou am na ñoo xam ne ba léegi may wax yow Soxna Anta ñi ngi jëflante ak moom am na loo xam ne kenn du ko wax kenn du ñemewut a wax yëpp ndax ci télé lañ nekk te ñëpp koy seetaan waaye li may wax moom ku takkoog sëñ bi ci xol xam nga ne sëñ Saliou demul fenn loolu leer na moom tey noonu la leer ay nit am na ñoo xam ne ba léegi nii jëflanteeg sëñ bi buñ defoon tey dara loo xam ne safaan la buñ tëdd guddi sëñ bi feeñu leen wax leen ko
waaw loolu am na loo xam ne waxatale waaye doy na war al isaaratul takfiru xaqali maam junj doy na borom xel ñi xam moom xam nañ sëñ bi jógu fi ba léegi mi ngi jëflanteeg ñoom nga xam ne ñoom ñoo gën a xam ne sëñ bi demul fenn waaw loolu ndax leen la ci xay gi rek am na ko waxoon ko kenn ci donge ñi toog booba fekk jour boobu dañoo ne ci barab bi di jàng ci barabu sëriñ bi ma jógee fa mel ne rek xam nga suñ borom dogal ma ñëw di jàng keroog sa Baye Modou Gueye mii Baye Modou Gueye ñëw naa siyaar ko bam wax ma ci ay kàddu si ëllëg sa ñi toog ci barab bi am ko ne daa génn sëriñ bi mu ne sàllahu day njàng mi ni jàng ci barab bi nañ ci boole ci xay gi nañ ci boole xay gi keroog dafa maa def jël ndax jour wala ma def loolu man xamoo ko damaa jógee ci jàng barab bi jàng fa ñëw ci xay gi di wër di xay gi di jàng Baye Modou Gueye mii ci biir keroog am na lu ma wax loo xam ne mooy du waxi waaye Soxna Anta daal ci gàttal daal mooy daal ki nga sopp daal li tax muy nangu cofeel gi mooy fexeel ba lam bëgg nga doon nga mel ko muy nii rek jub gi nag mooy nangoo jaamu yàlla bu wér di jàng alxuraan di jàng xasida jàpp sa bopp muy sa njàmbur lu sa yéen bu ci nekk fu la wër te gis buñ la fa gis loolu daal moom mooy bëgg-bëgg Serigne Saliou kon na ko ci nekk na nga xam ne moom dëgg ñi ànd sëñ bi ca nga bokk soxna. dana jafe nag soxna Anta ma wax la ne la xasida sàngam mooy sama xasida ndax daal xam naan daal loolu laa jafe na moom. waaw koo xam ne mënuma xëy ba ngoon jàng ma ko waaye yii de moom xam naa ne moom jaalibatul maraxib tey si roansir wakaana xan ek fi nii nooru daay ni non yooyu yii daal moom xam naa ne nooru daay rek la ma génnal ko ndax léeg-léeg yitte yi damay jatt ba waaye yii moom jaayante naa moom bu ma xëyee naa ko jàng muy jaalibatu maraxib tey si roansir wakaana xan waaw doo ko ñëw ci jës boog mooy boog mu xaddimaat yii daal mën na maa wax ne samay xasida lañ mën naa wax ne samay xasida lañ waaye nag jëmmi ne xasida sàngam mooy sama xasida moom loolu moom xam naa ne day jafe ci man waaw. comme da ngaa wax ne tënk ko rek am na yoo xam ne bëggoon nañ ko cee dugal waaye comme ni ko tënkee rek. waaw ñu tënk waaw kon xam naa de bala ñoo tëj ndax dama bëgg sunu jàngee xasida sunu noppee dara du ci teguwaat waaw bëgg rek ñaan nga xasida moom dañuy ñaare su ma sañoon duñ ci teg dara kon bu ko defee li ma ci jiital mooy noo ngi nuyu sunu mbokki donga yëpp di ci jiital nag sëñ Cheikh Gaye nga xam nga ko mooy jiite Touba Xelkom jës bu sëñ maam Cheikh Mbaye ñu ngi koy siyaar sëñ Abdou jiite mi nekk Daaru Sakor bàyyi lay si la sunu lépp ndeysaan moom it jiite Daarul Mohin di siyaar tamit sëñ Njogu Fay ñu bëri dañ may Daaru Salaam dañ may toj ne ma yow daal xam naa jaaxal nga ñu ndax sëñ Njogu daal ku ko mën a daaneel ci njàng daal xam naa jaaxal waaye moom day sama jànkat nee na ma yaay sama jànkat sëñ Njogu Fay Daaru Salaam ñu ngi koy siyaar moom it noonu la ñu siyaaree bu ma duggee ci lim xam naa man damaa jub waaye bu ma tuddee ñooñu dana ma yóbbaale mboolem mbokki dong yëpp sëñ Cheikh Fadal nag moom dama koy beral ak cant sëñ Cheikh Fadal sëñ Cheikh Saliou waaw moom day kenn mu amee tawfeex ci sëriñ Cheikh ba mu wax di ma wax lu nekk ci xasida yi di ma ko soññee ak di jël teraanga lu ne mu defal ma ko ci àdduna loolu sëñ Cheikh Fadal moo may loola ndax sëñ Cheikh Fadal kat Soxna Anta sëñ Moussa Passé ñu ngi koy siyaar dana ma dégg dana seetaan li may wax nii nee na bis ne ma dafa maa woo ne mu xëy woo ma ne ma sëñ Ibrahima ma ne ko Mbacke mu ne yow de sëñ Cheikh Fadal moom ni ma la bëggee damaa jaaxal mu ne biig dafa dégg ngay jàng ci ay rajo mu ne ko Moussa sëñ Moussa daw nee na ba ci mbedd mi mu joxuñ ko danga ko dégg sama waa ji Moussa Passé moom ko nettali nga xam ne loolu cofeel fa la yam moom amul sago ci ñun ci sunum njàng moom sëñ Cheikh Fadal ba ma am lu tawfeex ju ma am ci sëñ Cheikh ci moom la dale sëñ Cheikh lu ne defal na ma ko ci xasida waaw dem ba di la téye ci daara di la ko defloo te am ay nangami nit ñu ko mën a defal daara ji mu nekk rek ay nangami gone mën nañoo taxaw defal ko la bëgg kon bu la jëlee taf la ci boppam di la ko defloo loolu dalaa bëgg dimbale loolu moo xam naa ko sëñ bi dañu ko sagal gi nag mooy li ma la wax léegi soxna ci biir waxtaan ne la mënta weesu daara joo dem ñu ne la jàngal te ñoom la ñuy def ñoo la ko dàq soxna Anta yow mu xam nga ci dara yu bëri daal bu ñëwee daara ju bëri boo ñëwee la ñuy bëgg mooy yow nga jàng ñoom seenum jàng dañ koy nëbbu loolu nag ab sag la boo xam ne ñoom xam naa dañ ma ko sagal waaye du sama man kon maa ngi leen ñaanal suñu borom defal leen ay tawfeex ak ndimbal liñ fay sàkk muy ngërëm
yàlla jàppandil leen ko ca nanu ko bëgg rek ngërëm yi kawe yoo xam ne day fa wax a njort tan bokk am ko ni ñaanal nag bu baax a baax sëñ Muntaxa moom la ñu waroon a tàmbale sax day sànn koo xam ne moom kenn la ci murid yi soññ murid yi yàlla na yàlla yàggal ko lool ba li mu yéene mu àggale ko li mu tàmbale nii liggéey bi yàlla na ko àggale ba sumbaat yéen ñu ànd ko moom noonu lañ ko ñaanale sëñ njabootu Borom Tuubaa gépp waaye nag di ci beral njabootu sëñ Saliou gi ki nekk ci bopp ba muy sëñ Bas mi moom sëñ Saliou yàlla na yan bi oyof toy mag ñi sax dañuy wax ne yàlla na yan bi dis waaye nag yàlla na ko yàlla téeñ yan moom bu disee bu ko yàlla téeñee borom du ko yëg kon ñu ñaan yan bi dis lool waaye yàlla na ko yàlla téeñal te di ko ñaanal ak ay rakam sëñ Jili ak sëñ Murtala ak soxna moom yi njabootu sëñ Saliou gépp waaw noonu la ñuy ñaanal ñu fi jiitu nag moom yàlla dolli seen i maqaam ak seen tawfeex ak seen ngërëm Seex Xaadim te ñun ñi nga xam ne seen ñooy dañu xeeñu seen mboor di ko xeeñu ngir bëgg seen ngërëm ak seen i tawfeex yàlla boole ñu defal soxna Anta ñu ngi lay sant yow it wax di yàlla ku bëgg dong yi nga mën naa ci seere ndax Tuubaa Xelkom googu yaakaar naa fa la nga xam ne mayoo nekk suñ mut fal xasida boobu foofu la nga xam ne fa la ñu boolee boobu ba léegi tamit nga am ci ñun cofeel lool ngir jëmmi sëriñ bi xasida yi yàlla na yàlla gën laa taxaw barkeel sam njàng ba li ngay sàkku ci njàng mi suñ borom defal lijaas yu kawe yoo xam ne da nga ci mën a am loo xam ne da ngay xéwal yoo xam ne da ngay yor say oto di ñëw Xelkom waaw xam naa ne am nga yéene ci donge yi waaye loolu yàlla defal la ko nan lañ ko ñaan suñu Xaadim mi moom xam ne mooy moo yor wàllu li film moo ko yor moom suñu Xaadim doon ko yor lool ndeysaan yàlla na yàlla gën laa taxaw yow it defal la ci tawfeex suñu Seex Wade ñu ngi lay beral cant yow it suñu borom gën laa defal tawfeex moom kenn la ci ñun mënumaa sore ci moom yàlla nu boole sëñ Seex Wade moom dong yëpp samay xarit lañ samay soppe lañ waaye sëñ Seex Wade da cee raw ñu ngi koy ñaanal moom yàlla gën koo defal ndimbal ak tawfeex di ko ñaanal mboolem dong yëpp kenn ku ne fa nga nekk yàlla defal la fa tawfeex ak ndam barke Sëriñ Saliou a'uudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima ashabul janna ilayka ya خير البرية السلام قديمك الذي كفيته الملام إليك يا خير البرية السلام قديمك الذي كفيته الملام صلى عليك عبدا مع سلام في الآل والأصحاب ربنا السلام مقاما دنو كل مقام يا نور كل عابد سام وخام أنت الذي أخرجنا من السلام بك لنور من حباك بالكلام بشرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سعيا تمام أنت النبي والرسول والأمام بك انقياد سالعين بسمام لك لدى رب الورى كل مرام لك بعي يا سيدي أصدع احترام جادا لنا باغ تعالى أمنا بك فأنت سيدي خير الأنام نويت سكره عليك كل عام وكل سعر والكتاب لي ديام نويت سكره عليك بخلام وغير يا جوامع الكلام هديتي غز كرما بلا انسرام يا خير الملائكة المرام تبت ربي سائرا بسام سام لك وقبل حبوت بسام هم فيها خالدون هديتي إلى جماد ثانية من المحرم القطوف الدانية ملكني ما إن هدى كافية كل أسم من قين آين كافية فرعته بخدم لا ثانية لا من القدم ليس فانية يزور سيدي حروف الداية إلى جناني إلى سايا هديتي إلى نبي صافية بصارة لا خيورا دافية إن خلامي بنبي هادية إلى جنان من علا عبادية خدمة غير العالمين جالية خاليني فضر منه خالية أحمدنا رجال عالية تغلب عبه وتوفي خالية
لأحمد المختار لأحمد المختار لأحمد المختار قوت الغافية عافية تدوم ليس عافية درجة المختار درجة المختار درجة المختار ليس خافية إذ العيات لباد شافية ودي لربي ولول قاسية ألا أنا وعدي لصدر الناس ناجيت فيه لجماد صانية من المعرم المنيل الدانية وجب عمد خالق الرحمن على عبادي مدى الأسمان وجب عمد خالق الرحمن على عبادي مدى الأزمان الحمد لله البطير بالعباد ثم سلامان على باب رساد فوض جميز سعين الخري سيدنا محمد في القدر وآله وطعبه وبعد فللعلي أفدي أموري أغدو دا غفاليا لعجل سنبي بفلغفر لي ذنوبي ربي أصل أموري كلها وسري علما وللهدى إلى عيقني من علي ربي بالإقبال إليك سرمدا ونور بالي ربي خني ولي وجميع أمتي سيد البرية الشفيع يا سيدي يا مالكي يا خالقي يا عافسي يا منعمي يا رافقي يا سيدي يا مالكي يا خالقي يا عافسي يا منعمي يا رافقي إني إذا قفت بكم ألوس كما بكم من الردى عوس لا تردوني أبدا عن قربكم لا تحرموني أبدا من منكم يا سيدي يا منقذي يا رافي يا ملجعي يا خيدي يا نافي إني إلى بابكم أقترب كما إلى حضرتكم أنجذب لا تمنوني أبدا من خيركم لا تكلوني أبدا لخيركم لا تلكوني أبدا لحبلكم بل ارحموني أبدا بفضلكم لا تعجبوني أنكم لسلبي وقلة العيا وريني قلبي عديت عبدا خرج هداك وليس يرجو عاديا سواك أنت الذي لا يعتدي من يعتدي إلى إذا هديتم للمعتدي نحن الذين نجتدي أن نعتدي بك ولا عدا سواك نجتدي نجي جميعنا من النيران وقسم منا إلى الجنان نجي جميعنا من النيران وقسم منا إلى الجنان أنت الذي تنجي سيطاتي فلنفقنا من العصاة لدبت وإمن تعلق بي وبالأمة سرني ارتخاء لين قلوبنا إلى الإسلام والاستقامة بلا انفصام لست أفوض إلى خير الجليل أمري وما فعل بي فهو الجميل هو الذي لا أرتجي نفحا ولا أخاف ضرا من سوى مزدلا بي بضير وكفاني وكيل ولا سماع لخير أميل بي بضير وكفاني وكيل ولا سماع لخير أميل غمس الدين ونثرام كل عين يسير جميع صحبة الأدرى والمسلمين الرب لا للأدرى رلي صحبة ثاني عبدا حتى أقود المسلمين الأدرى بكم أقيل وبكم أبيت وبكم أحيا بكم أموت أنتم أمامي أنتم ورايا أنتم يميني أنتم شماليا أنتم أمامي أنتم ورايا أنتم يميني أنتم شماليا أنتم أمامي أنتم ورائيا أنتم يميني أنتم شماليا لا أنتم تحتي أنتم فوقي وأنتم كل يسيد فوقي أني ما بي من التصبصب وحد من العيا وسوء العدب بجاء سيد الورى المختار وآله وتعبه الأخيار أزكى صلاة الله والسلام علي معمود بالاختتام دام لرب الحمد والشكر كما
دام سلامه على من اعتمى جمع سليما لم يكن ولا يكون لممكن يا من له كن فيكون جمع سليما لم يكن ولا يكون لممكن يا من له كن فيكون جمع سليم ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من له كن فيكون ملكتني أنت الملك والملك ما لم يكن لملك أو للملك ملكتني أنت الملك والملك ما لم يكن لملك أو للملك سقيتني إجابة خيرك يا من قادني خيرايا شكرتني إن جميع جندك يا خير جار قد مكس عندك سان إلهي بالمراجعات وعبدا أغنيني أنعاتي دل علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي وحولها قصيدتي فاخر قضائد الكرام ولي تقول عبدا خير المرام قصيدتي فاخر قضائد الكرام ولي تقول عبدا خير المرام هديتي مهجيلة كل ملك كان مناصعا وغساء الملك مع تواضعا نتر الله لي بلا إله إلا الله كفيت كل دري الله بسر لا إله إلا الله كفيت كل دري الله بسر لا إله إلا الله هب لي مرادي كما أهواه بسر لا إله إلا الله يسر لي العذر كما أهواه بسر لا إله إلا الله يسر لي العذر كما أهواه بسر لا إله إلا الله على نبي المصطفى يا الله صل بلا إله إلا الله على نبي المصطفى يا الله صل بلا إله إلا الله صلاة مغن بسلام الله بسر لا إله إلا الله واجعل مدادي فوق كل ماء بركة كمطر السماء مع سلام لي يسعي العمل أسالا الذي يكمل العمل ولتجعل الدنيا لي المصالح قاعدة أبدا قديما صالحا وأبلي العلم سعي أو الحمل أسالعا الذي يكمل العمل صل على صالح وهو المسر أصادق سرق صلاة تلو للغادة الأجور والمصالح بتي والدس وعين صالح للغادة الأجور والمصالح بتي والدس وعين صالح للغادة الأجور والمصالح بتي والدس وعين صالح هجر قضائدي قلوب الأنبياء مع الملائكة عند ربيا هجر قضائدي قلوب الأنبياء مع الملائكة عند ربيا قضائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من عداه وانتقى قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من عداه وانتقى يجيدني عند مليك المقتدر كل ولي للجنان يبتدر يجيدني عند مليك المقتدر كل ولي للجنان يبتدر يسر بكم جملة ملوباتي ولي يسر ما فاق مرخباتي يسر لنا المراد هب المال والفتح والتيسير والكمال يسر لنا جميع ما ينفعنا وكفنا جميع ما يضرنا يسر لهم به الذي تعسر فكل ما يسرت تيسر. بسم الله الرحمن الرحيم. رحم دائما مدعي له دفعا درا وسوءا لخير رفا دفعا ربع داعي من مدعي له دفعا درا وسوءا لخير رفا دفعا
براءة المنتقى المختار باقية صلى عليه الذي أعلى فارتفع ينقاد من العمد يسيفه ما سره ووللمفروق قد جمع عن جمع أوصاف الأسعار قد عجزت عليه تسلم من فوق الورى قمعا الله قاد العوم القادة الكرمان له من الخير في دارين منجمعا الله قاد العوم القادة الكرمان له من الخير في دارين منجمعا لا كتاب يسوق ري والردى انتسجا وإلا في عبدا قادما شفعا زابي سلاعي وفوزي والأمان محل بالله يا خير من بالله خلفا أسعي بخيري بالباقي الأسى أبدا وبي فسي سكر للجنات مرتفعا ما فاتني فيك يا مختار المالكي على فارق خير راتيك إن رفيا يضلو إن سأرى بمنطقي ستل لي ووجعي وبكم ما سأني دفعا ربي بما يطرع الأسعان قد فجأ بجاوي أفضل لمن لله خرجا حمدي لرب كريم لا شريك له وصدري اليوم نور رمسات أملا محمد صلوات الله في عبد عليه في حزبه كل بعيك الآن أدعو إلى علتي هم مواعيبهم لجملة الخلق ما يغتار من برأ نازيت جلاء ومن وكرمني الدغري مهد وكل لي من الخل بريئا رحمن حبل سميع القلق رحمة من يغني عن شر من قرآن قرأ عد أمة المصطفى عن كل مفسدة والترع من الخلق يا من جاد بدأ يا مالك الملك يا من جلل الخود ارعم جميع الورى يا عادي الردى يا مالك الملك يا من جلل الخود ارعم جميع الورى يا عادي الردى يا مالك الملك يا من جلل الخود ارعم جميع الورى يا عادي الردى ما حوت ما خنها القلب من درر بجاع أفضل لمن لله خلجا ما عوت ما خنعا القلب من درر بجاع أفضل لمن
lillahi xallaja subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ëdde Serigne Salim Mbacké Serigne Cheikh Mbacké yàlla na yàlla doole ay leeram ñu ñaanal sëñ Basiru yàlla da yàggal ko lool te wér ko lool ak سكر لرب كريم كان شكارا وارتجي منه في الدارين بكارا